ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. Ndiaye xanaa xamoon ni li daw ci koñ bi yëpp xamoo ko. gis nga sànc bii waa ji ko commencé woon est-ce que gisati nga ko fi daa jékki-jékki rek daf yaramu neen di dox daw ci mbedd yi. moo kenn xamul lu ko def daa jékki-jékki ni tiir kenn gisatu ko. moo tax dëkk bi xanaa xamoo moo tax dëkk bi léegi. kenn tabaxatu. Sénégal da ngay wut liggéey ba am liggéey ñu lay liggéey ñu ñëw sa nga wàcc liggéey nag ñu ñëw sa bàmmee dafa sul liggéey. dafa sul liggéey waaye léegi li fi nekk ci liggéey lépp ko bëgg a ranger foo jëm. waaw moo tax man sama place bala maa tijji sama place bii. da nga ko def ay léematu. fu ne ku ma jugal. toog waaye li ngay wax. waaye engagé yàlla may na la nag. yaa xam lépp. man de wax dëgg yàlla dama lay baaxee info rek ndax xam naa ne demoo dikkoo yaa ngi sa cantine bi. donc damaa bëgg nga dugg fee nga trestage way gis ndur boobu. kon si ku dul umpale. waaw xam nga waay ku dul umpale. waaw xaw ma dañu lay des sax xaw ma. waaw te sax nit ku ne. waaw yooyu moom mag mënu ma koo xam. xam laa lijjanti la laa bëgg instant bi nga lijjanti ma benn santé. dégg nga sama rajo bi. waaw sama rajo bi. waaw Ngoné Fall mi laa ko abaloon. te moom laa dégg muy wax maa ngi dégg rajo bi di wax maa ngi koy dégg. kon rajo bi yàqul ba nga xeex cagee. dama koo làqaale. waaye caga yi si rek man ba tey maa ngi koy dégg rumeur bi koñ bi fu ma tourné ñu naan ma yow fekki nga jaay ak cagee. surtout caga bu sew bi caga bi kanam gi mel ni baaraam sànqalañ ku sew ki tax loolu ta xees moo ñaaw. kookoo ñaaw. ba li ngay wax mais defet nga ci amalu victoire yaa cagee. ay lax waa ku gàtt nga xam ko mu niroon. Fatou Gueye waaye kat génn takk. Ndiaye da ngaa neex xam naa ne moom la nga leen wan. waaleykum salaam. aja mbër. suñu champion baa ngi nii de. engagé aja. père Fodou bàyyi champion. wala ñu demoo de. aja mbër tegale nga de booy. température bu yéegi di nga xam ne lépp dëgg. waaw père mbër lu ngeen di xaar boog saison bi tëj na de waaye. gis nga de. yaa ngi noonu ñu ngi lay jaar père. yaa ngi ci entraînement yi. yaa ngi tërëng. tërëngal. tey dañ fi ñëwoon nag pour seet la quoi. yaa ngi comprendre ndax gis nañ sa taxawaay fii si koñ bi rafet na macha allah yaa ngi comprendre léegi nag suñu mbër bi dafa am combat le 2. léegi ñun nag dañoo soxla woon ay ceeb diwlin ndox boisson yaa ngi gën a xam daal. sant yàlla rek. waaw fond sant yàlla rek. bàyyi na gis nga li may dàqee kër mu jëm àll ma dàq mu jëm ci kër gi. kii maag bàyyam na woon. mu yàgg loolu nag. musul ñaaw. dëgg la moom mu judd nekk mbër nekk ci koñ bi musuma def lu ñaaw. dëgg la musuma wax lu ñaaw. li may demee ginnaaw raay gee fekk fa baay biram di ko jox sama xaalis ci combat am ma jox ko moo gën. waaw tumaane mii soose la bokkuñu dara. frontière sama xaalis bi ma koy jox gisaake la ko noonu. frontière bu dul woon man combat mi du baax. maa koy dimbali. yow nag c'est comme sa baay ji na ma teraanga loolu ne dama cay ne du ma yem ci ceeb ak diwlin kese de. waaw tey laay tàmbali ak yéen. tey fi ngeen toog naa leen jox ñeenti junni. ngeen waaj ci kàttanu yàlla ak maa xam. am na saa benn xarit bu tudd Omar day dafa wàllu tiset naa fa dem mu def la téeméeri tiset ma may la ko. incha allah naa la may ñaari saako ceeb ñaari bitee du naa dem ci Omar aaw pare gu ma de. naa dem ci Omar aaw pàq ba. Omar aaw pàq ba. mu des ndugg bi naa fa gën ndugg ñu ko ñaari junni. may la naa la may benn kaar. ay mbër ndaga daan ngir yàlla. teel naa leen kaa wax père mi dafa baax kii mooy chef de quartier bi dafa baax paa bi may la yaay chef de quartier koñ bi dégg ko bu baax. père fëgg jaay mooy chef de quartier koñ bi
maa ngi seetlu kàddu gi ku ma ko wax sama xol bi day seet dèjà damaa waxoon ñaata yéen a gis ca garage gi mi juróomi junni. père kontaan naa si man yéen laa am. Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax. ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër buy bëgg dee fii ci Ndakaar te doo ko mën a am. ah ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge. Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de. kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando kanting numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo. numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23. Touba Darou Minam la maison des chaussures de bonne qualité. mbër waaye nag bala ma la wax ñun yow sa manager bi mel ko bëgg xaalis man jógal ma na menace ñu am nañ mbër ay jëmbër sama xaalis bala ma ko joxe fu leer laa ko teg dëgg la gëg ko ci loxo mbër mbër naka daan nag waa sëriñ bi xanaa mooma la sa sëriñ bi mooma la du faral di wax du faral di wax day rey rek kontaan nañ ci yéen li ma la yemal nii bu ñu ne combat bi suba la ci kàttanu yàlla ak maa xam nga ñëw gis ci seet bi gis ci ceeb bi gis ci ndugg yi xaalisu kaar bi ma joxaal la ko benn yoon lépp père maa ngi ñëw sax léegi dama am appel quoi. ah maa ngi ñëw léegi waaw. engagé maa ngi ñëw allo. père li may wax ni sama xol laa ko tuddee ndax tey dañoo teral dëgg la tey dañoo teral dëgg mënoon nañoo ñëw nga demee neneen mais tey teral nga ñu torop dama def loolu nga kii nii am na 27 combats lépp moo ko daan lépp maa toog ci cumbukaay dëgg la yaa nekk ci chef de quartier bii nii dinaa la jàppale bu ñëpp xam ne jàppale naa la ay xonja moom dinaa ko wàññi di la ko jox jeex na incha allah waaye damaa bëgg na xonjam yamale ko ci moom man dama defal ay ñaan rek dama ñaanal moom nay daan rek non yow da ngaa nekk ci làmb kontaan naa yow nekk chef de quartier rek kontaan laa naa chef de quartier dëgg rek la laa kontaan naa waaye père diga bor la te gor amul lu kàddoom bàyyi si xel li maanaam ñu sa di taxi bi sa dégg taxi bi sama juróomi junni da koo suul Père. dama leen jox juróomi junni avance père li ma la wax bàyyi ci xel jërëjëf jërëjëf mbar te jëg jëg gëg salaamaaleykum yow père dañuy dëgg la wala du dëgg. yow père yi dangaa yabaate yow defal ndànk booy fii li ñuy def nag moo ay waay booy bu leen ko yàqamti yéen depuis boobu ba tey yéen ngeen ñëw suñu waxee ngeen naan ma ay njaay fëgg jaay ay lu kenn xamul kii bu ngeen ko xoolee kanamam gii ne ŋoññu nii di ma xool ak bëtam yu sew yi xam ngeen ne kii tàlliwul lépp nag yéen la yow père nan lañ fi mun a ñëwee yow wax la suñ soxla nekk ay jour si koñ bii bëgg a développé koñ bi ñëw wax la suñ soxla père fajaloo ñu ko jox ñu lu dul fukk ak juróom yi nga xamante ni boo ko joxee taalibe yi sax duñ ko jël yow mbër yi ñëw fi tey nga ne da nga leen a resal loolu lépp père yow yaay fii parapaaj pare nga discours pare gu yàpp njoolaam bi benn code nii waaw yow yabaate nga de yow na la mën a ñëw fii wax la suñu soxla nga mañ fu ko jóg yow mbëri ñëw xam tekkuñu dara nga may leen le 20 francs yaa wax loolu yaa baaroo la jërëjëf yow nga sa rasta yow baaroo la nga amul nga ni yow baaroo la nga war ñoo ñëw fii korok nga wax la suñ soxla nga ñëw dañuy jéem a jaay neex xamal la baaroo la nga. kii jaayul neex dafa nay jërëjëf dégg naa seen wax rafetlu naa ko lu dina leen def bu amee loxo naqari day ñëw kaas ko moo gën ngeen toog du ma ko jëwee waaye xam nga ba ngeen xam ko maanaam globalement wax ci maa tay yaa tay te nag Mamour Sa mbër maa tay rek lay mbër bi li ma ko jox maa ko liggéey nga ne non non boy boy réglé
laa jëm police. su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def. yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf. bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf. yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf. laay lay dafa. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba